Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Man la madame Faye Seynabou Sène, maîtresse sage-femme centre de santé de Diourbel. Tey yéen a ngi fii ci maternité centre de santé de Diourbel. Fii ma nekk nii fii mooy salle d'accouchement bi. Salle d'accouchement bi am nañ fi 3 lits. Ñaari lali ñoo nekk nii. Fii coin la, coin nouveau-né avec table chauffante mooy bébé ya nga xam ne buñ juddoo xam nga dañoo war a ni ñu koy waxee dañoo bébé buñ juddoo dañ leen a war a kii maintien de la température donc dañuy taal kii bi lampe chauffante bi pour le maintien de la température du nouveau-né. Fii mooy salle d'accouchement bi avec 2 tables d'accouchement. 3e place table bi moom nañ naan coin ami aspirant fii la ñuy kii defee kii malade yi bu ñu ku def avortement fii lañ lay defee aspiration bi moom nañ naan coin ami maanaam avortement yi bu ñu defee écho ba pare ba mu am nekk avortement fii lañ koy defee. fii tamit coin nouveau-né la nee naa coin nouveau-né la fii la ñuy teg bébé yi après bu ñu accouché pare fii lañ leen di teg le temps seen yaay di wàcc pour ñu yóbbu leen ci beneen salle suite de couche. fii mooy suite de couche partie suite de couche malade bu ñu accouché ba pare après 2 heures de surveillance salle d'accouchement dañ leen di wàcc fii ñu ñëw noppalu fii ak seen doom ñu def fi 6 heures de temps après ñu doog leen libérer pour ñu ñibbi. Gis nga ko fii mooy suite de couche bi lal yaa ngi ni am nañ fi 7 lits am nañ fi 7 lits fii lay xëyee seen yaay di noppaloo bu ñu accouché ba pare après 6 heures de temps. fii mooy toilette malade yi visite nee naa ko fii mooy toilette malade yi. fii tamit beneen salle la ci maternité bi maanaam hospitalisation beneen salle la hospitalisation malade yi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak xam ne matuwuñu am beneen feebar soit tension wala vomissement bu ñu leen di entrer daal fii lañ salle yi fii lañ leen di entrer donc fii mooy salle hospitalisation waaw. fii hall la mooy hall bi mooy kii salle d'attente pour les malades ak les accompagnants hall bi. fii ay bureau de consultation la benn bureau am nañ 3 bureaux bi mooy premier bureau bi bureau de consultation pour kii consultation prénatale bureau sage-femme la mooy 3 bureaux yi. lii mooy premier bureau bi bureau de consultation. benn consultant dañ fi instant yi en train de faire une consultation. Madame Touré la sage-femme c'est elle qui est moo nekk ci consultation bi tey mooy 2e bureau de consultation bi donc on a 3 bureaux ñetti bureau de consultation moo fi nekk Madame Touré consultation bi 3e bureau de consultation bi des sages-femmes mooy 3e bureau bi. fi la ñuy consulter malade yi CPN CPON PF consultation générale 3 bureaux yëpp ci lañ koy defee. appareil écho yi am nañ fi 2 appareils instant yi benn bi moom dafa génn dem stratégie dañuy dem ci àll bi ci yeneen poste yi moom la ñuy wax stratégie avancée. sage-femme bi dafa génn déjà 2 appareils moo fi nekk yu fonctionnel fii benn bi kii la portatif la dañ koy yóbbu ci yeneen poste yeeg yooyu di defi échographie foofu. bañ duggee ci maternité boo seetloo maternité bi defar nañ wax dëgg yàlla CDS yi comité de santé bi vraiment def nañ ci ay efforts yu bëree bari boo seetloo peinture bi fi fi gis fan yi defar peinture kii yaat nañ daal peinture nañ ba mu mucc ayib. defaat nañ peinture maternité bi defar nañu ay matériel di ci mel ni ay ventilo defar ñu ay climatiseur ci bureau yi xanaa di gën a ñaax rek ndaxte loo def tamit di nga gën a yokk tamit day gën a neex ñu gën ñoo mettre dans de bonnes conditions rek gën ñoo mettre dans de bonnes conditions
surtout ci côté personnel bi bu ñu mënee yokkal sage-femme yi ndaxte boo seetloo am nañ ay retraite yu bari yu dem ñaari retraité ak ay affecté amuñu ay remplaçant bu ñu mënoon a am daal bu ñu mënoon yokkal ci kii bi maternité bi personnel côté matrone côté sage-femme dinañu gënal liggéey bi dina gën a mucc ayib ndax lépp rek pour conditions yi gën a réunir la ndaxte boo seetloo maternité bi maternité bu rëy la te bu personnel manqué rek day posé day sooxe ci liggéey bi dañoo bëgg saa yooyu su ma kii bi ñëwee askan wi ñëwee ñëw fekk fi sage-femme yu doy fekk fi ay matron ya nga xam ne wax dëgg yàlla dinañ leen taxaw ba nga xam ne taxaw bu mucc ayib lay doon. waaw sinon comité gi vraiment ñu ngi leen di remercier ndaxte am na yoo xam ne lu bëri réalisé nañ ko fi amuñu ko woon saa su ne dañuy daw ci ñun lépp lu ñu wax rek ñoom vraiment dañuy daw ci guddeeg bëccëg lu ñu wax rek ñu ngi suñu ko ñu ngi ci kawam. di leen gën a ñaax rek ñu gën a jàpp ci liggéey bi gën a jàpp ci liggéey ndax maternité ñëpp la askan bi lañ fi nekkal donc kon nañu def lépp la nga xam ne daal day ñëwaat ci askan bi.